ñu tënk tuuti ci waxtaan bi jëme ko ci wàllu aw xewit la ci jamono mooy li ñuy tuddee carte mu évoluer nag ba dugg ci ay plateforme jël yeneeni forme yu bokkul ak yam njëkkoon a am ñu xamee ko bu njëkk li ñu xamoon ci carte mooy ay nit yu toog rek gas ay pax jël ay xeer di sànni ci biir pax yi wala ñu rëdd seen benn carré di damier wala mbaa ñu samp ay bant ñu dem ba yàgg ñu def ko ay carte bulot di baatare di tekk yooyu rek loolu rek la ñu xamoon ci carte waaye mbir mi tey évolué na ba nekk ci ay téléphone ki ay ordinateur nga xam ne mën nga gis nit mu sëgg ci palaasam rek toog jàpp njaamuram mel ni kuy seetaan lu am solo fekk ci carte xaalis la nekk te xam ngeen ne carte xaalis ni mu xaraamee ci diine noonu la xaraamee ci loi àddina yi ñu tënk nii maanaam carte xaalis pour nga xam mbonaay gi du diine kese moo ko tere même suñ loi yi nga xam ne ci xalaati doomu aadama rek lañ ko tënk dafay tere carte ku am fàttali tuuti ñaata yoon ngeen gis auto police daw dàq ñu doon carte toog ci benn place toog di baatare di carte xaalis ñu fekk leen fa dàq leen léeg-léeg ñu jàpp leen léeg-léeg du leen jàpp man na gisatuma ko xaw ma maa génnatul lu bëri xaw ma dañoo changé forme bi comme li ma wax léegi kon nga xam ne loi bi da koy tere waaye ñoom tamit jubadi dab na leen parce que dañoo tere ñëpp carte ba pare defar seen carte bopp muy LONASE loterie nationale loterie def loi buy tere carte defar këru carte autorisé ko moom rek moo ci am ba fii mu ne nii ku fi ubbi carte fii mu ne nii foog nga dem ci LONASE ñu autorisé la pour nga mën a bokk ci carte gi loolu nag sëñ bi jaaduwul comme tere nga ko koy ne ko ñëpp bokk bàyyi ay pour ñu xam ne lu xaraam la lu bon la ñu tënk ci waxtaan bu ndaw rek nee na Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mës na tiim alalu miraas fekk ci ay carte maanaam carte yi ñuy defee mariage bulot xëy na ki génn àddina da ko daan def waaye moo ko moom bi mu ko ci fekkee da koo taal fa wut safara taal carte yi pour nga xam gravité li mu def alali ndono kenn sañu ko lekk waxuma la ngay yàq alali jàmbur mais moom dafa jël carte yi taal ko parce que xam na ne loolu du alal ju lew benn te kenn waru koo donn te bu leen ko bàyyee ñu jëfandikoo ko bàkkaar bi continuer mu taal ko nee na itam aji lekk alali carte nee na mi ngi lekk safara ci biiram bu ko yëgee ak bu ko yëgul nee na alali carte itam dafay gotti alal maanaam dafay mabbu alal waaw yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat booy jëfandikoo alali carte dafay yàq sa alal day tax boo amoon alal ju lew da ngay jékki saay alal ji di cuubu waxuma ci yàlla sax nag waaye même ci sa wàllu àddina day yàq ci wàllu yàlla moom loo ci def doo ci am tiyaaba boo ko say sëgg ci alalu carte boo ci saraxee doo ci am tiyaaba boo ci mayee doo ci am tiyaaba boo ci dimbalee nit doo ci am benn tiyaaba boo ci yóbbu nit màkk sax doo ci am tiyaaba moom nag bu demee am na aj mais yow mi joxe yaa dul am tiyaaba parce que kii yóbbu nit màkka moom ay mbiram aju ko ci kiy dem màkk moom bu ko joxee mu dem màkk moom day am tiyaaba waa ji it am na tiyaaba mais bu dee alal ju lewul ji la ko jox waa ji moom bu ko xamul bu demee day am aj dara nekku ndax moom dañ koo jox rek waaye yow mi dajale alal ju xaraam jooju ci carte yow même boo ko joxee mu dem màkk def nga lu baax mais jëf jooju doo ci am tiyaaba ndax moom moo ko alal ji du alal ju lew ci yow alal ju lew moom da nga koy ñaq mbaa ñu may la ko mbaa nga donn ko su mën a may
yóbbaale na sarax waaw lu dul loolu te alali carte du luñ la may parce que ki nga gañe xol bi du neex kon xolam kontaanul ci li nga def kon nee na dina yàq sa digg ak sa boroom mooy dafay tax sa alal dootoo ci mën a jaamu yàlla benn waaw sëñ bi ab jullit bu gëm yàlla yor fii alal ju mënul def ci yàlla loolu lan la koy doy maanaam pour man jullit sax buy ñaan alal dafay ñaan alal parce que dafa bëgg jaamu yàlla ci alal ji mais nga ñaan alal joo xam ne même bu ñëwee yow mënoo cee jaamu yàlla mi ngi mel ni nga bëgg a fóot sa yére ñu jox la ndox mu am sobe da nga war a julli ci yére bi yow te loolu même boo ci julliwul sax waroo ko mën a def noonu la alal ju xaraam mel ci ku bëgg a jëfandikoo dara ci yàlla nee na noonu lay màbbee alalu àddinaam nee na alal ju mu dugg day rocc ci barke bi alal ju mu dugg day rocc ci barke bi at yu njëkk yi mën naa neex nag nga jàpp ne carte gi dox na waaye lu mu gën a yàgg mu feeñal sa daanu ci alal carte kat du mujjee alal mukk waaw te ñoom am nañu caay-caay gu toll nii booy door a jouer dañu lay bàyyi surtout léegi application yi xew nii nga xam ne ñun ñëpp ni ñuy dundee daanaka dañoo mel ni ay picc yuñ jël rek dugal ñu ci kaaf foofu lañ toll ci àddina fi mu ne nii képp ko xas dugg ci application yi rek xamal ne yaa ngi ci ngunu yow yaa ngi ci kaaf dañuy xam sa lépp yow nga jël application bi dugg ñu xam ne numéro bii di door a ñëw musta jouer yow doo perte booy jouer rek ñu bàyyi la nga gañ nga defaat gañewaat nga ne affaire bi neex na de nga gañe ba mu chronique ci sa yaram ba nga yëg ne léegi da nga dépendant ñu commencé di la fët loo dugal ñàkk da nga mujj di leb sax di carte loo am bala ngaa xalaat loo lekk ci carte ga nga koy yóbbu gis naa ko te carte grise otoom ñu ne ko tëf mu pare te terewul mi ngi wuti beneen te bu ñëwee daa bëgg a fayu tant que li nga ñàkkoon jotaatoo ko doo bàyyi da nga naan su ma jotee li ma defoon rek bàyyi doo bàyyi parce que doo ko jot foo yuutoo ñaari yoon bu bëggee jege fëlaat sa loxo nga delluwaat doo ko bàyyi ba baa ngay faatu te da ngay sooxaale alal ju ni mel moo tax nañu bàyyi xel suñu bopp waaye ñu bàyyi xel suñu diine te carte gi léegi dafa jéggi dayoo waaye jullit li ñu waxoon rek ragal yàlla moo koy sàmm su fekkee ragal ngaa carte nii ci biti ñu gis la waaye boo wéetee jël sa téléphone di carte sëñ bi ana yàlla te léegi néew na ci ndaw ñu dul jëfandikoo pari foot néew na te ñu ngi ko jàpp lu leseer mais lu xaram la nañ ko bàyyi ku ko dugal ci sa alal dina yàq sa digg ak sa borom na tudd 1xBet na tudd neneen parce que yombal googu ñu ko yombal jubluwun ci lu dul dox sa digg ak yàlla benn jubluwun ci lu dul daaneel sa économie réew carte day daaneel économie waaw man état yi koy autorisé rek ñoo ma jaaxal ñoom quelques milliards yi ñu leen di jox rek lañ ci xool or que kooku benn milliard bu mu la jox dana gañe ci yow ay milliards ba pare yàqalaat la ay milliards xamoo ne carte kat du liggéey waaw am na ñu bari liggéeyatuñ ndax carte gi boo nelawee ba yow rek ci téléphone bi nelaw ba yow rek ci téléphone bi xam kooku am yambar lay mujj doon waaw dem ba bàyyi liggéey ndax carte parce que yomb na yaa ngi dugal match diw ak diw waaw diw ak diw a ngi fubal nga ne match bi 2-1 lay doon kese dem toog di xaar sëñ bi lii mën naa nekk am liggéey ci réew loolu dafa ruslu sax du liggéey nga gis ku gàddu peelam mbaa tuurelam mbaa xëy dem ci barabam toog fa ko ngoon jot mun ta dajale benn 2000 francs bu mat war nga xam ne kon lii ni ma koy amee jaatugul mooy ñi ngi rocci alali keneen man di ma ko jox man parce que mënumaa dugal 3000 francs gagné 30 000 francs mooy dajale nag ay 3000 yi jàmbur ñëw jox ma ko ci lan ci waa ji nee na 2-2 lay doon ma ne 2-1 lay doon ñu jël xaalisam jox ma ko daganul sa ba tax ñi ci nekk nañ ci génn dana yàq sa digg ak sa boroom waaye dana yàq sa alal day tàyyeloo nit ba du liggéey te nit ñi bu ñu liggéeyul réew moomu kenn mënu koo développé ci àddina kenn
am réew nit ñi di liggéey mooy tax réew mi développé te carte dafay tax nit ñi duñu liggéey te léegi boo compté woon ñi ci nekk ay millions la laa wax de ay millions doomu aadama ay millions ba pare léegi amul dem di retiré ji fenn yow yaa yor sa compte bopp yow nga xam ne tey bu fekkoon ne da nga koy retiré ñoom ci seen kiosque yi wala ci barab yi nga xam ne fa la ñuy carte am na ñoo xam ne du ñu dem mais dañ la koy wëlbatil xoolal la yow ci beneen këru xaalis boo soxla nay Orange Money nay Tigo Cash nay Wave mën nga ko wiirewaat foofu dem jëli ko mu mel ni kuy liggéey xaalis bu lew xam nga foofu ñuy yor xaalis yu lew yi ñoo fay jaar waaye jëlee xaalisu carte ci compte kartukaay bi dem jaarale ko ci yeneen këru carte yi ci yeneen këru xaalis yi loolu blanchiment d'argent dëgg loolu mooy weexal xaalis la soo déggee ñu naan weexal xaalis mooy koo xam ne day liggéey alal ju xaraam dem di ko jaarale ci cirque bu leer maanaam da ngay jaay drogue wala yàmba nga xam ne lii lu ñuy tere la nga jël xaalis boobu di ko jaarale waat ci ubbi ay supermarché defar fee entreprise mu mel ni loolu mooy sa alal or que yow ci drogue jeeg yàmbaa ji nga nekk léegi da nga ko def rek pour lewal xaalis boobu di fa jaar di dem waaye di jëlee ci plateforme yooyu di dugalee fee mu mel ni yaa ngi dem di retirer xaalis bu lew te yow bir na leen da ngaa carte ba jot ci nit ñi de xamuñu mais yàlla moom xam na loolu sax am nañu ko nëbbu la am na ñoo xam ne nëbbuñu ko parce que dañoo jàpp ne aayul parce que ñi ngi ciy gañ xaalis jullit du lu mu jot lekk ko xaalisu carte ku ko lekk nga lu xaraam yaa ngi lekk safara ci sa biir beneen bi ci des mooy ñin koy publicité loo dañuy jël ay xaw ma influenceur laa leen mën a tuddee sax xaw ma mais daal dañuy jël ay vedette ay footballeur yu siiw ay bërekat ay musiciens waaw ay nit yu siiw rek ñoo xam ne xam nañ leen ci àddina te yor nañoo alal ju bare léegi ñoom la ñuy publicité loo 1xBet pour gën ko xemmem loo ndaw ñi parce que xam ne ni nit ñi dañoo bëgg football te dañ koy suivre ñu dem jël carte bi dugal ko foofu yamu ci dugal muy suivre di la topp da ngay xoolaat ci footballeur yi koo xam ne ku nit ñi sopp la ku ñu jublu la ñu fay ko publicité loo ko 1xBet bi pour xale yi mën ci xiirtalu wala nit ñi bokk parce que ñoom tënkuñu ko sax ci xale dañuy wax xale rek pour nit ñi mën di dem di jouer moom tamit mu am ñàkk ngor ak ñàkk xalaat yàlla ak ñàkk ragal yàlla bu toll ni jël xaalis boobu di leen ko publicitéel di wax lu dul dëgg parce que footballeur bu siiw bii nga xam ne milliardaire turam wër fépp ci àddina bu xëyee sol benn maillot mu def tour du monde ñu solal ko maillot 1xBet mu wane ne affaire bi baax na nangam dugg leen ci mu mel ni que moom lii moo ko may alal moom te moom loolu mayu ko alal moom bu doon carte yoo am milliard xam na ko lu tax moom mu dem di xoslu di liggéey leneen ba am ci alal dem bàyyi ka fa andil ndaw ñi ay këru kartukaay ne leen jaar leen fii yéen comme si que moom ci lii la jaar ba am ci lu mu am te jaaru fa loolu war la loolu wax lu dul dëgg la war sa askan la te képp ku ci joué te fekk defoon nga pip bi yow dañ koy bindal bàkkaar bindalaale la bàkkaar yow sa bàkkaaru bopp doy na yow lenn la carte man ñi ma ci gis ñu publicité loolu biir na ma ne ñuy joué wun 1xBet dañuy football ñii dañuy bëri ñii dañuy leneen ba am alal lu bare siiw yow carte ba pare tey ku carte nga am ci bàkkaaram bi yow koo influencé rek ba mu joué ko ñu bindal ko bàkkaar bindal la bàkkaar te yaa ngi ci beneen liggéey nga tax ñoom ñu jar a yërëm la waaye benn côté doo leen yërëm parce que loolu war sa askan la pour man loolu alal jaru am na loolu ba ma ci nekkee boo ma ko publicité loo da nga xam ne lii lu bon la mais dama naan la du ma ko def xam nga dépense nañ ku yàlla suturaal jox la loo mën a joxe sax yow waxuma yow nga amati mais nga mën a jox bay joxe lan ngay wut ci carte yu mel nii lii ko yorul dara sax waru cee nekk parce que day ndóolal nit moo tax fi mu jëm ak nit ñi ay at ci kanam lañ koy xam mooy dana yàq liggéey yu bare dana yàq yaram yu bare parce que jëmm bu dul dundee lu xaraam sax dootul wér nit buy lekk alal ju lewul da koy jural ay feebar yu kenn xamul ci yaramam du teel a génn waaye bis bu génnee day deewaale ak moom kenn du ko faj
waaw loo xam ne mi ngi yàq sa yaram di yàq sa économie réew di yàq sa pas-pas gis nga nit torop di yàqee xel noonu la alali carte di yàqee pas-pas boo ci sëggee da ngay dem muy cuub sa ngëm di cuub sa ngëm di cuub sa ngëm ba ngëm gi jeex tàkk mooy dootoo ci am dara looy ragal yow boo gisee kuy daw alal jooju da lay jaaxal parce que yow ragalatoo parce que tëmm nga ba ci biir maanaam affaire bi léegi dafa chronique ci yow dootoo gis dara lu dul loolu moo tax maa ngi ñaax sama bopp ñaax ñi ci nekk ñépp ñu moytu ko xam ne non seulement dinañu wax lu dul dëgg mais ñi ngi lekk alal ju xaraam di fen di dunde nag ab jullit waru ko def te ñaari équipe yi football te match bi tàmbaleegul nga bind mbaa nga wax nga participer nga ne match bi nii lay demee fen nga même bu dee noonu la demee fen nga même bu dee noonu la demee wax nga lu dul dëgg benn boo ci gañewaatee alal jëlaat nga alal ju xaraam ñaar léegi loolu lan la ko nit di doy di tabax àddina di yàq sa àllaaxira di tabax sa àddina di màbb sa àllaaxira ba kañ te léegi pronostic ci wàllu football ak bëri nit ñi amatuñ ci sago dañ koy def comme si dara xewul te loolu bàkkaar la lépp lu ñëwagul boo ni nii lay demee waxu dëkk léegi bàkkaaru fen nga xeebee ko noonu yow plus ñu dina ci fayaat alal boole ci nañ ko bàyyi baaxul ci réew de baaxul ci jëmmi doomu aadama ji rawatina ndaw lu toll ci liggéey yow ndaw bu la kenn dugal ci loolu bu la ko wannee ko man dugguma ci alal dañ koy liggéey kenn du ko lijjanti bi ñu ko bëggee lijjanti rek la lëj du ma yàq sama pas-pas du ma jaamu yàlla ba yégg fii di nangu luy rocc sama imaanu billah ñaan woy jur yi ñoom it ñu ñaax ci njaboot gi di ci waxtaan ak ñoom ak di leen ko moytuloo di leen wax ne ñuy moytu di dem ci barab yu mel noonu bu la déggalee baax na bu la déggalul sa jaan wàcc na ñaan nguur gi mu jël ci ay matukaay parce que carte du développé am réew au contraire dafay yàq am réew dafay daaneel économie ba parce que nit ñi dootuñu liggéey plus alal ja du lew dañuy xëy yee di lakk yi dellu ciy feebar yi dellu ci lu kenn xam yan ci yàlla musal defal ñu tawfiq ak taysiir yàlla nangul ñu suñu koor te jéggal ñu suñuy bàkkaar asalaamaaleykum wa rahmatullah